asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen déggee lii nag xel yépp dem ci dëkk bu tedd bi di Touba Taymor Touba Taymor ñooy amal bisub cant bu ñuy amal juróom-ñeenti fani tabaski di dëppoo ak le 16 ci weeru juin ci atum 2025 ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides Serigne Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Fall Mbawor ibnu Serigne Alioune Fall Mbawor Serigne Moustapha Mbacké imam ibnu Serigne Abdou Khafour Mbacké ak njaboot gi yépp Serigne Cheikhouna Mbacké Daaru Muxti ak njabootam Serigne Alhaaji Massamba Soxna ak Chérif Baba Aydara ak Serigne Khadim Fall moom Serigne Bada Mbacké Fall ak Serigne Bassirou Bey ak imam Cheikh Sine Ndir le chef de village Malick Dieng ak jawriñ Góora Ndir ànd ak Papa Diop Baye Fall soxna yi nag soxna Galu Diop ànd ak soxna Dior Ndir ñoo leen di yëgal sant Serigne Saliou bu ñuy amal bu ñu tabaskee ba mu am juróom-ñeenti fan di dëppoo nag ak le 16 ci weeru juin ci atum 2025 di ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di ci woo monsieur le maire de la commune de Thiep monsieur Mohamed Dia waaye di ci woo ki nga xam ne mooy monsieur Assane Seck di maire commune bu Bandañ di ci woo monsieur Diamyodi Ba nekk ci commune bu Léona ak mboolem way yëngu ci politique yi nekk ci diwaanu Mbawar gi yépp monsieur Matar Ndiaye Thiep 2.0 ak le coordinateur Pastef Mbaye Diop waaye di ci woo la coordinatrice bu Pastef les patriotes di soxna Fatou Kiné Fall la Lion de Bandañ di ci woo mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo war Mbawar gi yépp borom dëkk yi bàyyiwuñu kenn ak imam yi ostaas yeeg ñëpp njarno mbéy tundu Daaru Fall Paal ak Paalaatu programme ba nag bu ñu xëyee daañu jàng alxuraanul karim ñaanal way daw li ñu tekkoon ci dëkk bi ci njiitalu Cheikh Sine Ndir imaamul dëkk bi Serigne Bassirou Mbacké imam Baye Alla Diop tundu ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne teew nañ ci bis bi journée durus xasida ci njiitalu Sidaat Ndir ak waa ahlu xasida gépp conférence ba nag Serigne Bada Fall gébbu moom moo koy amal Serigne Moustapha Seck moom mooy fanaane guddi gi ba bët set ak Serigne Fadal Gueye bu Thiès ak bépp sikarkat bu nekk ci tund Mbawar gi yëpp bis bi nag daan ko rendre hommage ki nga xam ne mooy jàngkat bu mag bii te dëkkoon ci dëkk bu tedd bii di tay Mbawar di Cheikh Abdoulaye Ndaw Sikrullahi di ci woo ñëpp caari Mbawar info le miroir du Mbawar فاذكر الله للجنات مرتديا للجنات مرتديا للجنات